njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. nendo coono la la Farba Ngom mbaa kenn yabu leen am ngeen jàmm excuse me de Farba Ngom nendo coono ok Farba Ngom naka talax-lax réew mi dajji jeeg lay bàyyi ba siru ji yaa réew maa ngi neex nag non réew mi tàmbali naa neex nag ku d'accord ni réew mi tàmbali naa neex rek laalal jëm ci faire pele ku corriger yaa xam talax-lax réew mi dajji jeeg lay bàyyi ba siru jomaay jaaxaar fay ji Baye Sonko waxoon na ko ne nee na bu ñu jógee Grand Théâtre fii gi fan yi néew yéen a ngi ko fàttaliku ca ndaje mu njëkk ma biñ demee Grand Théâtre fan yële ca ginnaaw nee na incha allah bu ñu jógee Grand Théâtre bañ gàmm màggal ba pare réew mi na ma ne lu ñu sotti cuuraayu dëmm daa mel ni il est temps nag barke yow mal xuloo jël basar talax-lax réew mi dajji jeeg déclaration Baye Farba Ngom bi ma bëgg nag gars yi tey ñu talax-lax rek rakkam yi waxtaan ci xel parce que nag sama maam koccu day faral naan ku nu fay sa bor nga mer la nga leble daa baaxul sama maam koccu ko wax nee na ku nu fay sa bor nga mer rek la nga leble daa baaxul ñun du nu yey si ngoom day daaj sunu ngaam ci faire pele léegi gars yi dañuy déglu Farba Ngom yéy na yàb bi ci lu soof nag ci lu soof parce que Baye Farba avant tout bala ñu laa teewlu force restera à la loi yaa ma ko jàngal man ci yow laa ko déggee force restera à la loi ci yow laa ko déggee dañuy waxtaan nag gars yi ci xel ci faire pele tée leen note ma tée note xam naa yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo yi nag yéen ñëpp seetaan ngeen déclaration Baye Farba Ngom bi ci faire pele bu leen fàtte ni le 17 sunub le 17 barke yow mal xuloo jël basar 100% la ñu soxla biir assemblée nationale ci faire pele ku corriger yaa xam kenn mënu koo yàq kenn mënu fee manipuler population bi gars yi dégg mbatu rek on a touché ñun xam nañ lépp gars yi bu leen fàtte ni ay ndaanaan lañ ko séqal bu leen ko fàtte de lu mu tar ak nu mu mën a demee rek noo gars yi bu ñu yokk ko kii bu leen fàtte ni ay ndaanaan lañ ko séqal instant bi ñu toll barke yow man xuloo jël basar dama ni màggatum golo du fàtte yéeg barke yow man xuloo jël basar jinne lu mu màgget dese ay ngaliju yu mën a toj am réew ci faire pele ku corriger yaa xam waxi nit laa leen wax nag gars yi nañ déglu Baye Farba Ngom daal di dellusiwaat ci faire pele teewlu leen ko nag bu baax a baax gars yi donc attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub kocc barma bi mën na kànja mën na maafe moom sëtub kocc bi ci wasa iran ak wa baati man ku corriger nag yaa xam ci faire pele on y va. démb ci ngoon biñ fi nekkee ci suñu conférence des élus ay policiers ñaari oto yi ngeen fi gis ak ñiy wàcc noonu dem sama ferme mooy tool bi ma yor garage Benteñe egsi booy yi fa toogoon nekk ay vigile yor sécurité kër gi ñu génnee seen carte police woon leen ñu ànd ak Jérôme mooy soi-disant il y a quelques jours mu ngi ci loxo dig mooy sniper ñu ànd ak moom foofu booy yi ñu jël portable yépp ñu nekkoon ci seen loxo ñu nangu ko dugg ci biir tool bi d'abord ba ci garab yi ak ci ginnaaw yépp ñu pare dugg ci biir bâtiment bi rez-de-chaussée néeg yépp
am caabi c'était pas fermé ñu yëg premier étage jël chambre bu gën a mag ñu dajji ko ñoom policiers yi beneen néeg bi ci topp ñu dajji ko ñu dem deuxième étage ñu dajji première chambre ñu dajji beneen néeg encore génnee lokk yi yëpp ci suufu lal yi visiter xool yéeg wàcc au moins 2 heures de temps ci kër jàmbur normalement perquisition du lu interdit c'est normal mais nag day fekk yow mii déjà c'est un consentement il faut nga yëg ko ñu ngi perquisitionner sa kër nga taxaw fekke ko lépp lu ñuy ubbi di ko def nga fekke ko loolu mooy yoon wala mu am mandat du juge nga xam ne juge d'instruction moo autorisé ñu def perquisition sa kër je crois bien loolu la droit wax ci biir réew Farba Ngom est un Sénégalais nul n'est au-dessus de la loi bu ñuy appliquer yoon ci sama kaw dama koy nangu mais li nga xam ne teguñu ko fenn waruñu ko def dama koy dénoncer ci kanam opinion bi te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci li ko raw voilà léegi nag lan moo may wax ne man lan moo may wax bi ñu demee ci kër gi su ma ko waxul opinion bi ci biir tool bi bi ñuy dugg yëguma ko fekkewuma ko lan moo may wax ne dañ fay dugal arme boo xam ne non autorisé ëllëg ñu naan lii Farba Ngom moo fi denc arme bi. Baye Farba baax na ok gars yi ñoo ko déggandoo Farba Ngom yéy na yàb bi nee na police dafa wàcc ci benn toolam maanaam comme d'après comme nañ ñu doon def rek amul jom rek mais boo amoon jom di nga rusa sax génn maanaam di wax boo amoon maanaam looy bañ tuuti rek Baye Farba di nga doo génn sax di wax ak askan wi billaay wallaay wal kitaab waaye nag lépp loo xam ne yéen a ngi koy def yaakaar ne mën ngeen a lëndëmal xelu sénégalais yi man xërisatub Kocc Barma bi dinaa ko leeral ci fair play ku corriger yaa xam attachez vos ceintures immédiatement ma wax leen li mu demee du début à la fin ñun dofuñu jinne jàpp ñu gars yi avant tout objectif bii xam nga lan la objectif bii nii maanaam c'était juste saboter ay sabotage la ñuy def nii ndax bientôt incha allah le 17 ci kàttanu yàlla élection législative la n'est-ce pas neen def ak coon le 17 lañ koy amal ñoom ñëpp seen objectif ak seen ambition ak li ñu bëgg fi mu ne nii mooy maanaam bàyyi Sonko bu mu am majorité biir Assemblée nationale fi mu ne nii ils sont en cours de manipuler la population ils sont en cours de jaxase xelu doomu aadama yi pour xamal leen ni pouvoir bi fi nekk ay dictature lañ xaw ma dictateur xaw ma dictatrice ku corriger yaa xam ci mission boobu la Baye Farba nekk waaye nag du jàll luppe Baye Farba luppe ci fair play ku corriger yaa xam Baye Farba luppe naa def ak coono luppe waay lii dafa yomb trop li ngay wax ni du xam-xam ci note yi ma jël ñaari note rek ma tontoo la fa coow li jeex ñaari note kese yow nga ni ñaari auto police ñoo wàcc ci tool bi ànd ak kan Jérôme Bandiaky déglu leen wax bi ñaari auto police ñoo wàcc ci toolu Farba Ngom bi nee na ñu fekk vigile yi toog maanaam gardien yi ci buntu tool bi agent policier yi génne seen carte xamal vigile yi leen ñun ay policier lañu daa dugg ci biir bâtiment bi lan moo tax ñu dugg ci biir bâtiment bi attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi man na kànja man na maafe moom sëtub Kocc bi gars yi xam nga lan la kii bum ñu fontoo ça c'est de la manipulation yow ñaata fan Jérôme Bandiaky mi ngi ci loxoy yoon ñaata fan maanaam tey ci ñaata fan Jérôme Bandiaky mi ngi ci loxoy enquêteurs yi ñaata fan te yéen ñëpp umpale wu leen ne bàyyi Jérôme Bandiaky booy Farba Ngom mi la bokk na nga def ak coono Baye Farba ci fair play ku corriger yaa xam bàyyi Jérôme Bandiaky sa booy la bokk yow lan moo la umpule ni
Jérôme Bandiaky toogul ak enquêteurs yi tudd ba tudd sa kër lan moo la wóor ni Jérôme Bandiaky bi ko enquêteurs yi tegee di ko laaj lan moo la wóor ni Jérôme Bandiaky wax na ba tudd la wala wax na ba tudd sa kër ah police liggéeyam lay def enquêteurs yi seen liggéey la ñuy def bu ñu téye bàyyi Jérôme Bandiaky di waxtaan ak moom di ko enquête muy tontu di wax muy tontu xëy na tudd na lu mu war a tudd ñu wàcc sa kër yoon la wala du yoon nga bëgg ñu yëgal la ko ba ñuy jàpp bàyyi Jérôme Bandiaky dañ la ko yëgal ci fair play ah dañuy waxtaan rek police buy wàcc sa kër dëgg la dafa war a ànd ak yow bu dee dañuy visiter kër gi ñu visiter kër gi bu fekkee dafa am lu ñuy xool ñu xool ko mais yow benn déjà yow ki nu jàpp sa élément la yow en attendant sa booy yi la bokk bàyyi Jérôme Bandiaky seen gang gi la bokk yow lu la leer ni toog naag enquêteurs yi mu wax ba tudd sa kër ah ngay waaxu gaaye yaay di waaxu nit ñi naan wéy buñ fa fekkee arme ah di waaxu doomu aadama yi ñun on a touché Baye Farba on a touché suñ la 17 bi mënoo koo saboté gis nga sa procédure ak procédure u Baye Jérôme Bandiaky ak pour parti au pouvoir nii muy doxe moment bi ñu toll amul benn faute dañuy wax li fi nekk rek Baye Farba Ngom bu ñu waxante dëgg te yàlla tax amul benn loi boo xam ni moment bi ñu toll gars yi violé nañ ko amul benn loi bu gars yi violé police liggéeyam lay def Baye Farba on se dit la vérité jàpp nañu nit teg ko loxo tee ko di ko enquête yow sa bopp leeru la ba xam Baye Jérôme Bandiaky yow Baye Farba bu doon maa yow da ngay génn réew mi de waaye nag luppe mënul dem de Baye Farba yow ci net nga toog nii ci fair play yaa ngi wax di bàkku nii ngeen daan def di manipuler population bu ngeen di wax di fëgg seen dënn di wax mel ni li ngeen di wax ay réalité la alors que c'est des manipulations Jérôme Bandiaky lan moo la wóor ni toog naag enquêteurs yi mu wax ba tudd sa tur wala mu wax ba tudd sa kër lu la ci leer non dañuy wax rek ci xalaat quoi ci analyse néew ma Jérôme Bandiaky dafa toog tudd kër Baye Farba mais dama ni est-ce que en matière de c'est une question est-ce que Baye Jérôme Bandiaky toogul ak enquêteurs yi wax ba tudd sa kër est-ce que Baye Jérôme Bandiaky toogul ak enquêteurs yi wax ba tudd sa tur xamoo ci dara xaw ma ci dara kon police bu wàccee sa kër ci fair play te ngeen bari loon sakkan mu taamu sa kër wàcc fa lëfa ngi ci ah pour dañ ma ko waroon a yëgal waruñu ma koo yëgal force restera la loi 60 jours ngeen nu barikate bu ñuy nduggi sax dañuy yónnee buñ bëggee togg dañuy yónnee suñuy doom jàngiwuñ defuñu dara non dañuy wax li fi nekk rek at moomu amuñu bac ban compo ndaare lañ jël ci fair play day leer fàtte xaju fi de on a touché Baye Farba le 17 bii ñu jëm fi mu ne ci loxoy saboté ko ngeen nekk xam ngeen ni luppe ngeen seen objectif ak li ngeen bëgg mooy maanaam Ousmane Sonko bañ a am majorité biir Assemblée nationale loolu rek la gars yi barke yow man xuloo jël basar moo la gën a xam ni yoon wàccul yoon moment bii ñu toll yoon wàccul yoon moment bi ñu toll jub kocc la def kocc Farba Ngom nag boo bëggee dégg-dëgg bu dee da ngaa yaakaar le 17 bi mën nga koo saboté wala ngay wax ak doomu aadama di wax ak population bi maanaam di leen xamal ni waaw ñi fi nekk dañoo commencé def affaire de dictature luppe yow ki ñu jàpp sa booy la on se dit la vérité gars yi ki ñu jàpp sa booy la Jérôme Bandiaky sa booy la ci fair play te ab sniper la bañ na ba moom ngeen koy wax sniper man ci yow laa dégg trou sniper bi de ci fair play waaw man Baye Jérôme Bandiaky ci yow laa ko xamee nan wax la fi ne rek te sa élément la seen booy yi la bokk toog na ci enquêteur yi tudd na la tudd ñu la man loolu dese na maa leer mais est-ce que c'est une question est-ce que toogul ak enquêteur yi tudd la nga génn fii naan woy ils sont violé la loi ils sont cassé mes portes naa def ak coono yéen def ngeen ñu lu raw cassé ay porte muñal ci fair play ñaata fan ngeen ñu barikate jàngi wuñu bu ñuy nduggi dañuy yónnee bu ñuy rooti dañuy yónnee koñ ba ñu dëkk koñ cité kër góor gi demoon na ba benn moment boo fay dugg sax dugg fa sax dañ ko daan tere nit ñi barikate ko ñaata fan barikate ko ñaata fan recruter ay nervi ñuy wër di rey nit ñi ci biir dëkk bi ngeen di lay tey nga taxaw fi yow ñi me non yéen amoo leen sax kersa ci fair play barke yow mal xuloo jël basar bàyyi Farba muñalee Baye Farba muñal force restera la loi ku nu fay sa bor nga mer nag la nga leble woon daan neexul
nañuy wax li fi ne rek ku ñu fay sa bor nga mer la nga leble daa jaarut yoon Baye Farba ci fair play ku kurise yaa xam far Baye Farba muñal na nga def ak coono nii lan daan def di toog ci télé yi di fëgg seen dënn di wax mën ni li gis nga nag li gën a garaaw ci doomu aadama mooy Sénégal jot na jeunesse bi wala sénégalais yi papa yaay doom yéen ñëpp yeewu leen gis nga li gën a bon mooy trafiquant de personnalité nit koo xam ni maanaam day sangoo lu mu diwoowul maanaam di ñot di loo xamante ne yow sa bopp maanaam mën na laa lëre fekk alors que li muy ñot di nekkul ci moom li ma naan les trafiquants de personnalité Farba Ngom li ngay wax ni dafa gës a dënn ñun miin nañ ko ci yow dañ laa maîtriser li ngay wax ni dafa gës a dënn miin nañ ko ci yow dañ laa maîtriser Baye Zéron Bandiaky ñaata fan mi ngi ci loxoy yoon yaa ko wax bi ñuy ñëw ci kër gi kan la ñu àndal Baye Zéron Bandiaky du loolu nga wax n'est-ce pas waaw lu la leer de Baye Zéron Bandiaky dafa toog ci kanama enquêteur yi tudd la wala mu tudd sa tur leeruma man de leeruma kon bu na àndee ak Baye Zéron Bandiaky wàcc sa kër cap tool wax dëgg yàlla loolu loi la droit la est-ce que tu n'es pas suspect Baye Farba boo amee laaf tee nga naaw génn réew mi nag ci fair play yoonu jàmm soriwul de ngay layi nii di jaay fi du rëy dañ lay barke alxuraan dañ lay defaral de barke yomul xuloo jël basar te nag ma xamal leen benn affaire da ngeen gis ngeen Baye Zéron Bandiaky dafa am fit non dafa am fit ndax am fit weesuwul maanaam ñi nga xam ne ñoo la daan liggéeyloo jeexal ñépp daw génnu réew mi yow nga toog fit weesuwul loolu am na ci lu mu toog Baye Zéron Bandiaky mii bis bu waxee réew mi boy kii bis bu waxee ponkali bari nan daanu kii bis bu ko gaa yi waxloo ba mu wax non ponkali bari nan daanu Baye Zéron Bandiaky yal na ko yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram fekkeek tal man loolu laa koy ñaanal maanaam ba enquêteurs yi pare ci liggéey bi ñuy def yow dundal ba ci kanam Baye Zéron Bandiaky yow bu la dara jot parce que kii daa war a wax parce que enquêteurs yi toog ak sa waay deful ay fan ñu wàcc ci kër Baye Farba lan moo tax mais la question Zéron Bandiaky daa mas a nekk sa kër Baye Farba daa dafa jox ma ne Zéron Bandiaky daa mas a nekk sa kër wala da nga ko mas a héberger sa kër wala dafa mas a dëkk wala dafa amoon néeg xam nga loolu tamit ñun enquêteurs yi parfois dañ koy gëstu bu fekkee mas naa fanaan sa kër benn fan rek bu ko masee fanaan sa kër yoon la parce que il est suspect police wàcc sa kër liñ mën a tijji liñ mënta tijji dañ koy dajji da ngeen ñoo barricade woon ci fair play ku corrigé yaa xam muñal ci fair play li ngay wax ni di waaxu nit ñi yëpp ay dóor la élection législative yi ngeen bëgg a saboté rek te luppee ci fair play mënoo leen koo saboté gars yi fexe leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye am majorité biir assemblée nationale la 17 mooy sunu yitte yëpp ay fake news la ay dóor la fexe leen ñu am majorité biir assemblée nationale Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma doomu yaa Diakhar Faye ja tabax réew mi ci fair play ku corrigé yaa xam ku nu fay sa bor nga mer la nga leble daa neexul nan wax li fi ne ci fair play waaye luppee waaye Baye Farba naa def ak coono. njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00